ah mbokk yi yéen ñi bëggoon a faju maa ngeen bëgg ku leen seetal seeni aajo seen jaaxle jeex na ginnaaw ci tey ak Serigne Bathie Ndiaye Salam. yow mi amee ndoxum siti mu sonal la lool ci sa yaram sa jaaxle jeex na ginnaaw boo jox Serigne Bathie Ndiaye Salam. yow mi nga xam ne dangaa amee hémorroïde moo xam interne wala externe maanaam bi nëbbu ak bi feeñ bu mu ci man di doon boo jokka kile sa jàngoro daal di jeex. ki nga xam ne nag rab daf ko jàpp sonal ko lool ginnaaw bu gisee kile laa la wax dootul gisati lenn ci jàmm lay nekk ak ci salaam. yow mi bëgg ay këyit di ko lijjanti mu tëla nga ciy dox suba ngoon jóg Serigne Bathie Ndiaye Salam. sa jaaxle jeex. ma ne garabu sàcc bi ma gis amul feneen fii dong la am fii rekk laa ko mas di gisee waaw yow mi ay sàcc sonal ci sa place fexeel ba gisee. Serigne bi yemul foofu de ay jaaro yu baax ci kaaraange doomu aadama waaw lii moom gën a yéeme nomba gi nag nomba tekki ba faaw boo ko takkee yow da nga tekki ba faaw dootoo am lenn lu lay jaaxal ci sa dund. yow mi nga xam ne itam say mbir dalaa lënt lool nga bëgg ku la ko seetal fexeel ba jokkoo kile lépp dalay leer lenn dootu la lënt. yow mi tabax sa kër ba pare rab nekk fa di yàq di la sonal fexeel ba jokkoo sama sëriñ bile ma ne lépp day saafara. yow mi nga xam ne itam danga bëgg bayre moo xam bu góor wala bu jigéen fexeel ba jokkoo kile. nee naa la bii bayre moom fii rekk la am fii rekk laa ko gisee waaw bëgg góor wala nga bëgg jigéen mu daal di lay të maanaam nga nopp koo xam ne def laa të lool munoo am lenn ci moom munu laa déggal itam munu laa nangool fexeel ba jokkoog sama sëriñ bile waaw yow mi bëgg sa wërsëg daal di ubbeeku fulu bu baax a baax jokkoo la. nee naa la yemul foofu de jubóole gi mu yor moom ci diggante soxna ak borom këram fii rekk la am ku sa soxna mere mbaa sa borom kër mere la nga bëgg juboo ak moom jokkool sama sëriñ bi. ku bëgg borom kër wala nga bëgg jabar mu daal di lay të lool fexeel ba jokkoog sëriñ bile mu teg la ci yoon lijjantil la say aajo yépp mu faju. istixaar nag moo ci man seet bu la ko defaree sa lépp day leer naññi lu la lëntoon daal di leer. ma ne ngir jokkoog Serigne Bathie Ndiaye Salam adresse baa ngi noonu Kër Baylaat arrêt Bara Cissé ngir mën ko jot ci WhatsApp defal 77 078 28 26 wala nga jokkoog moom ci numéro free bi 76 699 49 60. mbokk yi aajo ak jaaxle jeex na tàkk ci Sénégal loo leen bëgg ci aajo day faju waaye jaaxle boo leen am day saaf mooy Serigne bi may ñaanal.